nuyoo di santaat yàlla bu baax di julli ci yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di ñaan réew mi yàlla def fi jàmm di ñaan suba it yàlla def jàmm di ñaan sunu xalifa yi it sunu borom yàggal leen fi te may leen wér di ñaan lépp lu waay nekk te amal njëriñ réew mi yàlla na la yàlla kàttanal te doole la sutura di wax rek la dëgërte yàlla na ko yàlla doole jàppale ndax li tax xam nga man mooy li ma wax rek xam nga démb mooy li mu waxal boppam lépp nii sama kóllëre rek moom daa yàgg mooy li ma wax samay interview bii rek mooy li ci nekk gis nga Modou Anta it journaliste bu yaru la man yar rek laa xam ci moom xaw ma ci moom leneen au contraire ñëw na fii korog ci kaw mais dama ko gis mu nekk nitu daara nekk nit boo xam ne ndeysaan macha allah daal Lac de Guiers 2 it boo ko xoolee it xam ni nit bu yaru la mais ña doon wax est-ce que Lac de Guiers la déedéet supporter yi la supporter nag xër ci mbër rek dana sabab nit ci lu nekk loolu des fois dafay am jaw gis nga mbër moo gis am na supporter yu mel nu ko neexul waaye mënu ci dara parce que ku boot bukki xaj baw la te am na ci loo xam ni gënul ci ñaari kanam yëpp di wax Modou Anta rek macha allah na jàppee lii sant yàlla di wax Lac it beneen yoon na ci gën di bàyyi xel di wax supporteru Lac yi ni leen journaliste ak métier day laaj man mii des fois nit laaj ma lu doy war wallahi ci kaw fii des fois nit laaj na ma ba laaj ma man ko yow léegi lu nit ki dund ci mettit passé nga topp naan ko léegi li nga dund ci mettit man ko mettit kay da nga koy bàyyi mu jàll waaye nangam ak nangam di ko nuyu ko passage congaan loolu mooy àdduna quoi n'est-ce pas kon waaw kon am na ci loo xam ni dérangé wul champion jaw sama gis-gis loolu la am lu may wax ci diggante Lac ak Modou Anta ñaari doomu daara lañ ay nit yu baax lañu nañ jël lii gas ko ba mu xóot suul passé na. pourtant man gisuma loolu de man naturel boo xoolee kan mu Lac de Guiers 2 nga xam nit day xam Lac de Guiers zéro stress moo ne ci moom moment boobu waaw waa léegi nit ki nag li mu dund man loolu laa koy ñaan aussi loolu laa koy ñaanal nit gis nga jaw am na ci loo xam ni du tey du suba du ginnaaw suba am na gannaaw suba am na te yàlla rek a xam am na ci loo xam jarut a yàkkamti déedéet jarul yàkkamti la ca kanam rawul bët incha allahu rabbi te Lac xam nga tey champion bu mel ni Lac de Guiers 2 tey mu wóor la di te làmb ji lim ci def bëri ku ne nag laa wax de mu bëreeg moom te mu dem ba ay mbër yu mag ñi leexu nangutul sax ñenn ñi nangutuñu sax bëreeg moom nga war a xam ne kon kooku am na point boo xam ne marqué na ko di bëreeg ndaw li nga xam ne it tur bi amul fu mu àggul ci àdduna muy Siteu te yàlla moo ko defal jaw ku ci nekk ak la ko yàlla defal tey Siteu pourtant Père Diaw wax na wax bu am solo Siteu tey buy bëreeg Lac de Guiers 2 am na lu ko may te ni mu bëreeg Lac de Guiers dina bëreeg ku nekk nag ndax it xam nga dina bëreeg ku nekk ndax li ko yàlla may na ko ba pare Siteu bu ne bërit ñu ni jug na waaw loolu nag may sunu borom la te yàlla na ko yàlla sàmmal te téyel ko te yàlla defal ko jàmm defal ko Lac de Guiers 2 ba bis ba soreetul ci kattanu yàlla soreetul ñaari fan a des la ca kanam rawul bët nañ yàlla may tal ak fekke ca bis ba. waaw. ku wax loolu. buuse. man seetaanuma ko. waaw. waaw non xam nga xeex nit mu daanu jaw nit ki ni nga koy xeexee muy daanu boo ko mënoon def ko sa bopp yëkkati ko jaw Sénégal bu doon lu waay yéene nit mu dal ko gis nga kër ga nga yeewoo billaahi di nga xëy ñu naan la jàmm nga fanaanee ndax tey biir kër ga ngay dundal sax xamoo ni ñëpp la bëggam déet kon rawatina nag nga ni nitu peuple nga mais yaakaar naa ni Lac de Guiers 2 it jàpp naa ni man sama gis-gis te yow mii sax bul xeeb sa bopp yow mii sax am na ñu lay xeex da nga ko yëg wala bañ ko yëg keneen waaw adduna noonu la xam nga tey la Serigne Cheikh Ahmad Tidiane Sy Al Maktoum waxoon buñ ne diw mer na la mu ne kon mu ngi dund dégg nga wax boobu kon mu ngi dund léegi kon yow yaa ngi def lu nekk pour wan nit ki sa mer tamit kooku yëgu ko
kooku moom mu nga tal leneen te Sénégal tey bu doon lu waay yéeni nit mu dal ko wallahi jaw fii ma toog du ma fi toog fii nga toog doo fi toog kon àdduna dafay toll foofu yooyu moom man xam loolu lu may def ay reetaan xeex nit yow xeexal nit dem xeex xam nga yàlla bu la nammee dimbali da lay téyel boppam jàppaleel la boppam te jaw man loolu laa gëm am na yoo xam ne ay détails la rek yàlla xam na ko ak yonent bi parce que tey xeex àdduna moom sëñ bi fii ñëpp la ñuy xeex loolu dara te ku nekk am nga droit far fa la neex ku ci nekk am nga droit bëgg mais yàllaay dogal nit ki du loo bëgg rek yàlla dogal na ko chaque jour nga gis nit ki li mu bëgg yàlla xeeñ ko tey sëriñ bi dakka ñaan ci kaw suuf te yàlla may ko ko lool bu defoon li mu xam yëpp taxaw ci làmb ji bu at bi suuf la ñu daan ko xam nga lan moo tax parce que du yëfi boppam am na ci loo xam ne day ànd ak ñaan man sama mbër dama naan daa fexe ba ñaar yi du ko dal mooy duñ ko takk duñ ko gëlëmal jeex na ànd xelam rek taxaw la kan la ci kanam rawul bët incha allah rabbi man loolu laa doon ji kon ñu takk ko ba loxo yu jóg non yow la dëggeer combat bu mu fi bëriwul dafa am la dëggeer ku ëpp mystique sax la dëggeer bëri na ak moom du ma tudd turam ku ëpp mystique ci làmb lak bëri na ak moom am na ci wax man de wallahi jaw def ma ko ay de def ma ko ay problème ça reste dafay jàll jaajëf wala sarax lamb ji moom sama yëfu boppa comme ça sarax bopp xam nga jaw déedéet xam nga bépp combat yi fi jàll yëpp nee nga ku ëpp lii ku génne sarax bi ku def lii jox nga ay terre yu ndaw waaw bii passé waaw bii nag ki nga xam ne moom mooy laal lu weex li mooy daan waaw loolu xam nga ñaar dafa am waaw ñaar dafa am jaw bii nii combat bi sama mbir la waaye ndam li yàllaa ko yor jaw wallahi wal quraan nit ku nekk yàgg ngaa bëgg yàgg ngaa wóolu yàgg ngaa yaakaar waaye jaw yàlla noppi na tey man sama digganteeg sama borom a tax may wax óor na ma waaye leeruma ba xam tey bisu làmb ji dina ma fekkam déet mais dinaa def lu ma mën pour la dëgër de yàlla may ko ndam dinaa def lu ma mën it ñaan yàlla jàmmal Siteu ba mu ñëw bëre si waaye nag yàlla may ndam la dëgër de am naa ci plein droit voilà loolu la deuxièmement jaw fam côté bu ma bëgg tey ñu waxtaan ci développé ci tuuti te ngay indi waa Europe yi nee nañ ma sëñ bi ñun 100% preuve la ñu nam trop te dama ci jot ay messages yu bëri ak it li leen amal njariñ parce que loolu c'est très important yow dafa am lu bari léegi lool te nit ñi di ma ci wax lu bari mooy góor ñiy fowee seen bopp waaw góor ñiy fowee seen bopp man xam nga mënuma wax yenn wax yi tegginewul yi mais góor ñiy fowee seen bopp bari na jaw am ku ñëw fii mu ni ma it ñëpp dañ ko ni ngelawu seytaane moo ko dugg déedéet ngelaw seytaane moo ko dugg moo tax yaram bi di ñees di jeex te fekk boobu du ngelaw gis nga yaram boo gis muy lox ci biir rek rab la liy lox ak liy daw bokkul parce que bu dee ngelaw seytaane day ruux ak biir di lox xam nga lox bi nga téye di def nii bokkut ak liy ruux di def nii léegi nag biy ruux boobu ngelaw seytaane la tànk ya ndigg la bopp ba biir ba ngelaw da koy def jàpp tànk yi muy ruux wala jam biir ba wala jam fit bi muy tëfi wala tey bopp bi di dóor kooku ngelaw da koy def waaye buy faral di dugg di lox wala nga jékki-jékki sentir pooj bi lox wala nga jékki-jékki sentir biir bi dóor lox wala nga jékki-jékki sentir tey par exemple xol bi mel ni dafa am loolu rab moo fay toog mooy def loolu léegi moom moo tax tey ba ni ko mu ni ma dafa takk ba sonn moom moo ma ko wax mu ne ma te gis na ni affaire bi daf ko gën a sonal ma ne ko exemple bi ma lay jox tey da ngay gis jël butéelu parfum jaw parfum bi am na tur waaye la lay xeeñal lan la nekk ca biir waaye léegi loolu boo jëloon parfum bi nga jël ndox sotti ci est-ce que dana laal parfum ba jaw butéel bi day laal wàcc waaw mooy ki rab jàpp mu ni day sangu te génnewu ko mooy ki rab jàpp mu ni day takk te génnewu ko moo tax léegi bu la dalee léegi nga def ko léegi jàppal ni moment bu moom day gën a mer des fois nga gis nit ku laal garab sax du ko mën a àggale parce que kon ça veut dire mooy garab bi déjà dominé na ko ci loolu parce que tey bu dee rab bu bon
boo laalee garab xew koo jeûner garab boobu ngay gën a bañ ñaata nit ay tuur garab wala tey sa xel jaxasoo ba doo ko defee bu dee téere sax nga jël ko tikki am na ñoom mënuñoo sax takk téere parce que effectivement li nekk ci sa biir jëmm nga takk lu koy déranger te génne woo ko yow mënuloo am jàmm te moo la ëpp bopp parce que moment boobu mu ngi ci yow mais lii tikki téere bi sax doo ko tey il faut nit ñi di bàyyi xel loolu parce que li ci sa biir yaram la nekk foog nit ñi di éviter loolu. ñëwal ma may ma ñaar ba ñett si mbiru sarax temps moom dañ may sonal jaww si den laaj mbiru sarax waaw. benn waay daf ma waaw non man talumay làmb sëñ bi boo gisee li mu ne fii xam ne taluma làmb sax man déedéet non jaw xam nga sarax boo ci duggee ma ree xam nga ma ree loo ni jaw xamee caméra bi noonu la ma ci yàlla dimbalee ndeysaan dafa am ko léegi mu ni ma dañ ko nii par exemple moom ki mu bëgg a takk suuf la waaw suuf la rawaanam te moom ngelaw la te fekk man bi ma xoolee rabam moo xabtal sëriñ ba pour mu wax loolu pour sëy bi bañ a am yàlla xam na ko tey ndaw si dafa am rab mu dem ci sëriñ bi dafa xool rek ne ko bul sëy ak diw de baaxul te boobu rab bee xabtal loolu pour raw xaan loolu dafa bëri lu muy am moo tax man la du sarax bu nit ki wax rek nga génne ko jaw sarax lu garaaw a garaaw la jaw wallahi wal quran lu gën a garaaw sarax amul ci kaw suuf jaw li lay wan liy fexe sa rawaan wan la gannaaw ak liy fexe sa rawaan féete la kanam loolu du lu garaaw jaw liy taal sa biddéew ak luy téye sa biddéew loolu du lu garaaw jaw li nga xam ne tey par exemple tey jaw a ngi dox nga téye tànk ci suuf nit ba du bouger te nga tànk yi tugal jaw a ngi def nii rek mais mënatul bouger sarax da koy def ah bien sûr day taal day fay day leeral day yëkkati day wàcce moo tax ma ni la du sarax bu jaw dégg ci biti rek daf ko war a def déedéet parce que toujours ma ni la ñaata Souleymane Diaw moom am joxe naa sa tur bi sëriñ ñi moom am nañ ko ba sonn dañ la takk ba mar dita ñaata Souleymane Diaw moo am léegi nag man su ma bëggee ñaanal Souleymane Diaw jël benn turu Souleymane Diaw ni ko dama ciy ñaanal junni Souleymane Diaw maa ngi nax sama bopp il faut ñuy éviter loolu Souleymane Diaw doomu diw moo tax nga koy jàpp Souleymane Diaw doomu diw moo tax ngay xam rawxaanam mais pas def leen lii am na nag par exemple sarax yoo xam dañ naan c'est universel dafay am gis nga lu mel ni fruits yi dañuy faral di wax ni tey par exemple ci nit ki bu bëggee dara mu jafe te ñeent rawaxaan yëpp boole nañ ci tënku te sarax boobu ñeent rawaxaan yi ñu lim yëpp bu ci nekk mën na koo def xam nga yaa ngi may déggam déet mooy saraxu fruits dégg nga wax bi mais dafa am sarax yoo xam ni dafa xew a danger mélange yaa ngi dégg bu dul fruit par exemple guro jaw lu ko gën a danger amul ganaar bëy xar nag bu ci nekk ak jubluwaay ba bokkul ak nag xaas mi jug ni dafay dem jënd xaram pour def ci frigoom pour waa këram loolu du sarax ndax du ma ñëw ni borom xar mi jaay ma borom biir bu ñuul wala borom tànk yu nduroo déedéet damay ñëw rek jël benn xar waaye sarax boo jël di ko utal app tànk yi ñuul la sol wala biir am na leneen lu ko tax a jóg lu dul yàlla sarax yooyu nag boo ko xamul fa mu lay jëmee baaxul musiba la pour nit ñi di ko éviter loolu c'est très important bi ci topp nag ci wàllu ubbeeku li ci gën dëgg mburu la kon mburu c'est universel baax na ci wërsëg bu dul taxaw wala nga bëgg wërsëg bu maanaam bu tàng jër mburu la ñaar yi de xayma la bu ci nekk mën nga koo def juróom-ñaar baax na mais nag mën nga koo diwit maanaam yàqul dara waaye boo paree da nga koy dagg bopp bi maanaam ay libre waxuma nga génne juróom bopp yi noonu de da nga koy dagg mu taxawaay ñaari tànk taxawaay ñaari loxo boo ko génnee yàlla dina la dimbali bu dee ci wërsëg ci tànk la da nga ko for bu dee ci loxo la da nga ko for ah déedéet yóbbu ko ci daara comme lan xoolal c'est simple da ngay jënd mburu bi yaa xam nga diw ci chocolat ba mu tooy xëpp wala beurre nga dagg bopp bi nga teg xam nga mburu kilo la waaw boo daggee nii du libre waaw nga boole moo tax ma ni la mu taxawaay ñaari taxawaay tànk ak taxawaay ñaari loxo bu dee wërsëg lu tànk di uti boo demee jot ko bu dee loxo boo demee jot ko moo tax ma wax la ni mburu lu ko gën amul léegi nag sarax bi nga xam ni dafay yokk dimbali nit
dara gënu ko ci parce que bu fekkee cat daf la njatt tëgg définitivement da ngay xool lim bii ma la wax jaw bu fekkee da ngay am nga 33 ans nga génne 33 tàndarma waaw 33 tàndarma ak liibaru dugub bu ñu soog ak bu ñu sokkul nga ber leen nga jël tàndarma ji ber ko gis nga jaw boo ko génnee sarax yaa xam làmmeñ da ngay gis mag ñi bu dugub di ñor ñu bari di dañ wax lépp lu làmmeñ téye woon ci yow rek boo ko génne yàlla dina la ko dimbalil mooy liibar bu ñu sokk ak bu ñu sokkul ak âge bi nga am nga génne ko tàndarma bu dee waaw bis yi ci gën nag lundi la ak jeudi waaw mais mburu bi jeudi moo ci gën wasalaamaaleykum wa rahmatulah xam nga en général dañuy wax ni sarax bi ci gën bu dee looy yëkkati ji par exemple nga ni jaw dafay dem uti dara yaa xam kayit yaa xam ngay lijjanti dara mu dëgër yaa xam sa liggéey baaxul yaa xam dara du taxaw dañuy sopp nga jox ko nitu daara wala nga saraxee ko ci jàkka waaw ci jàkka mais bu dee comme tàndarma bi mën nga dem ñi taxaw ci buntu jàkka wala juma koo ko ci jox baax na en général dafa am sarax yoo xam ni jaw toujours ku la féete ndijoor rek jox ko moo ko moom mooy sarax boobu ma la wax dugub beeg tàndarma boo nee tëll bu dee nga fekk ñuy saraxu toog nii xoolal ka la féete ndijoor moom sarax bi nga jox ko bu ko nangoo ndijoor rek yàlla jàppale say mbir am na sarax yu bon yoo xam ne dëgg borom càmmoñ nga koy jox xam nga loolu jaw am na sarax yu bon yoo xam ne dëgg doo ko jox ku tànkam di dox am na sarax yu bon yoo xam ne doo ko jox ku dul silmaxa moo tax ma wax la bu ci nekk rek ak yëfi boppam mais ndeyjoor mooy nangu ndeyjoor boobu ngay la ñuy sopp nga jox ko borom sax amul problème dinaa la ko defal incha allah rabbi jaajëf kan la waaw jërëjëf jaw jërëjëf xaadim borom xol bu rafet boo ko gis muy wax nii rek de ku gën Xaadim Njaay amul est-ce que xam nga ne Xaadim Njaay li muy defar ci suuf moo raw téléphone am boobu bu écran yi pare lépp lu baax rek la ciy wax Xaadim safaan buy ñëw ci yow sax lu mu ci mën kéem te laay kattanam doo koy def Xaadim Njaay nitu kese mooy Xaadim Njaay wallahi na ko Sénégal gi yëpp jàppale na ko Sénégal gi yëpp taxaw ndax Xaadim Njaay taxaw na Sénégal gi Xaadim du gàntu benn chute ci xolam bu rafet foo ñëwee mu defal la interview ak boo ko fekkee lu mu jàpp buggul sax nit ku mer déedéet Xaadim ma bëggul nit ku mer Xaadim Njaay moom noonu lu mel naturel fu mu nekk ne nit ñi kafree boo xamul la awa sang bi àdduna amul solo wallahi lii la lay wax kon moo tax nit ñi dañuy moytu nit ñi di leen siise ci yenn moment yi Xaadim Njaay mii mën naa laa waatal ci alxuraan nitu kese mooy Xaadim Njaay loo wax mun la àdduna amul solo mën nga ko gis nag mu tooñ nii defam waaye bu ca pare xoolal bu écran yi pare day reenel awa sang man dama doon tooñ ak nangam te mu jël téléphone am sax woo kooku kon Xaadim yàlla na la yàlla jàppale ci sa barkeb turandoo yàlla na la yàlla dolli sutura ci sa barkeb turandoo te tànk bi lu war am la rek wallahi da ngay wér bégal nit ñi ba ci kanam a kanam Xaadim yàlla na la yàlla taxawu jërëjëf